asalaamaaleykum internet yu bëgg Khass TV nuyu naa leen bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay contentement laay am saa yu mu xëyee di da baax Malick ñu dugg nag ci dëkk bi waa ñu dugg ci marché yi wala ci koñ wala ci ruq bi waaye da baax tey nag dañu ñëw fi nga xamante ni moom moo di deux voies liberté 6 yi tey marchand ambulant yi nga xam ne dañuy xëy di dox ci territoire bi tey ñooñu laa xëyal que ce soit nga nekk jaaykatu ndiir wala nga nekk jaaykatu gerte wala nga nekk jaaykatu mouchoir même raxaskat yi tey ñoom laa xëyal pour fas yéene waxtaan ak ñoom seen liggéey naka lay demee ak naaj bi ni muy tàngee ngay daw di ci benn affaire boo xamante ne ni amaanaa mënoon nga defe ji leneen mais sa ngor ak sa jom ak sa dignité moo leen ko may ba tax xeebuñu benn liggéey ba tax na nag ma daal di ànd ak sama càmmiñ sama xarit da baax ñu dugg nag ci terrain bi wax ak gars yi xool seen liggéey yi fan la toll xool li nga xamante ni moo leen gën a naqari ci seen métier bi xool li nga xam ne moo leen gën a neex ci métier bi mbaa ma xool ñi nga xamante ne nii dinañ ma mën a jox ay kàddu yoo xam ne dinaa ko ñi nga xam ne ñooy seetaan Khass TV la chaîne du peuple. waaw boo da nga ciy nekk rek yàlla baax na quoi. mais njaay mi fii nii kenn ku ne xam na ni Sénégal dañu gaaw a xeebaate ci yenn jaay yi yow ngay jaay ay lii lan la ni ndaamaraas ak buy est-ce que lii dox na. waaw mu ngi dox parce que njaay moom boo xëyee loo yor balaa jant so di nga ko jaay waaw mais dox gi soo ko déggee maanaam doxul comme na mu war a doxee quoi mais nag da ngay sant yàlla yaa ngi sutura bu baax di ci faj say soxla kenn du la xamal dara quoi ñu ngi ciy jaay 500 1000 francs 2000 quoi si ndaamaraaj. waaw suñu xëyee dañ ci takk nombre boo xam ne daal dina toll ay 25 ba 30 000 mais suñu xëyee duñ jaay lépp mais di nga ci jaay jënd ci bagage dese weccet quoi. mais est-ce que bu fanaanee di nga ko xëy jaayaat. bu dee ndaamaraaj bu fanaanee du def dara quoi. moom bu fanaanee day yàqu. mais buy bi dafa am date quoi. waaw dafa am date bi ñu la appal bu jotee xëy na mën na yàqu mais du doon lool quoi du périmé noonu waaw. mais fan ngeen koy jëlee yéen. non dafa am ñu koy jaay rek après ñun ñu koy jëndaat di ko jaayaat pour am ci dara. waaw parce que dafa am ñoo xam ne buñ la ko jaayee en gros après da nga koy yooyu nga jaayaat ko si embouteillage bi si oto yi ba nga defee nga dàqaa ci tuuti quoi. mais am nga ci dara yaakaar nga ci dara yaa ngi ciy am dara liñ ci yaakaar yaa ngi ko ciy am. waaw liñ ci am mu ngi ñu waaw liñ ñu am mu ngi ñu doy donc liñ koy jëndee bëriwul sax mais liñ ci am mu ngi ñu doy parce que bala ñuy am loolu day xaw a métti parce que njaayam yombul quoi mais njaayam dara tamit da ngay sant xam ne sant waa xam nga lépp sant yàlla quoi. ñaata at yaa ngi koy jaay. non xam na depuis 2011 daal depuis loolu ba léegi ba ñu ñëwee Dakar ba léegi ñu ngi ci ambulant bi quoi di dóor. waaw amoo place loolu quoi amoo place da ngay booru tali bi. amaguñ ko mais yàkkam duñ ko xam nga àdduna xëyu sotti quoi loo gis ne nànk-nànk la waaw comme ñu ngi ci di jaay mën nee na jàpp ne bés yàlla baax na daal ay ne ci borom place yi xëy na ëllëg dañ ci mën sa ne quoi parce que li bon mooy nga yàkkamte sa sacrifice di yàkkam di dugg si loo xam ne daal neexul quoi parce que boo siy génnati mu métti. am na góor ñu bari nag dañu xeeb genre jaay yi. waaw ñu ngi xeeb dañoo xamul rek xam nga njaay moom parce que njaayam ambulant moo demee noonu da ngay xëy mu neex xëy mu naqadi boo xëyee di rus ku la xool wala di rus ku la gis xam nga loolu da ngay perdre sa temps parce que defe naa boo amee da nga mën a bokk ak ñëpp mais boo amul doo mën a bokk ak ñëpp parce que loolu boo ko xalaatee rek lu bëri war nga ci war na la mën a jëli quoi ba loo dugg rek nga xam ne yow lii war nga ci mën a am dara. Njaay métti na tàng na mais ci la nga ñëw sax ci loolu waxtaan ma ak sama copain bi léegi nii dafa métti trop ci wàllum njaay mi tàngaay bu métti beeg njaay mu métti sa dëkk bu dëgër beeg yooyu ci la wax quoi. ngay jaay daal au moins yow am nga place fii nii wala amoo place. non amoo place moom lii moom du place vraiment waaw. di nga bëgg place bëgg a jógee fii lii moom neexul du liggéeyukaay métti na trop waaw. mais yaa ngi ciy gagné dara rek loo xam ne yaa ngi koy. gañëwoo dara dañuy taxali nii rek dóor waar quoi bañ a toog rek wala bañ a dugg si. des fois da nga xëy doo jaay dara doo gis sa client mu métti trop mais heure boo xëy da nga gën a am confiance nga bëgg a liggéey si waat quoi nga gëm sa bopp rek dóor waar liggéey waaw. naaj bu tàng bi gis nga ni ñaxee ci la ñuy dund chaque jour suñu tuddee fii la nekk quoi. yàggul nag waaw yàggul am na lu mu la apporter. waaw am na lu ma apporter waaw maa ngi sant yàlla bu baax nag dina sama bopp quoi waaw. 1000 francs 500 lay jënd prix en gros. nga jaay ko 1000 francs. ma jaay ko 1000 francs. est-ce que di nga xëy jaay ci au moins lu mat 50 000 wala 40 000 comme ça. déet mënoo ko see jaay de. mënoo see jaay loolu ndax dëkk bi moo dër moo tax. d'accord dëkk bi moo dëgër. waaw. d'accord ñaata at yaa ngi jaay lii. man gis naa yi ba tàmbalee jaay lii presque si 1 mois lay tollool 1 mois quelque rek lay tollool. mais est-ce que gañ nga ci dara. oui
comme gagné naa si xaalis kay. am nga ci xaalis. oui yaa ngi ci sentir sa bopp daal. maa ngi sant sama bopp. tey góor ñi nga xam ne dañu xeeb genre liggéey yi lan nga leen di wax. góor ñi xeeb saa liggéey y a pas de sous-métier moom métier yëpp a baax lu bon mooy tàllal loxo rek moo bon. waaw sant yàlla rek sant yàlla ñu ngi cee suturloo bu baax wax dëgg yàlla ñu ngi fee mos tuuti waaw mais nga wax ci kaw ma dégg la gis nañu yaa ngi ci tali bi di ko ñàkkante lii takk ñaata la nii. am sans départ rek am na 500 1000 francs 2000 waaw loo bëgg rek 100 francs sax dañ koy jaay yenn saa yi. am na bénéfice. waaw sant yàlla rek dañ fee mos de wax dëgg yàlla waaw. ñaata at yaa ngi koy jaay. lii ñaari at maa ngi koy jaay. lan nga ci amagum bi nga ko commencé jaay ak léegi. lu ma ci amagum wax dëgg yàlla bëri na de maa ngi fee kii daal maa ngi fay sant yàlla bu baax daal wax dëgg yàlla. fan nga koy jëlee ñëw di ko jaayaat fii. ñun nag ñu koy daal ñu koy jëlee ji Saalum di ko indi di ñu ko jaay quoi par kilo. waaw d'habitude boo xëyee takk ñaata ngay wàccaale. ça dépend si dëkk bi nu mu demee rek yenn saa yi mën ngaa caala ba 20000 wala du ko mat waaw mën naa naqari itam doo jaay sax 10000. mais bu ci am kerte naan kii war na ma xool ak kii waruma xool lii war naa ko ci am ak sama gel nii non yooyu moom boo koy def sa bopp sax doo liggéey quoi. waaw seen i moom ñu delloo góorgóorlu da xam ne àdduna moo mel noonu parce que njaay moom boo ci nekkee surtout àdduna sax da ngay góorgóorlu rek waaw da ngay góorgóorlu parce que ëllëg dina mos a baax quoi parce que am na ñu bëri boo duggee Ndakaaru fii ñu ngi yor ay immeuble yu mag yor ay waa rans waaw yor yu baax yoo xam ne daal buñ la waxoon fu ñu jaar da nga naan déedéet parce que tey buñ ñëwee fii buñ la gisee dañ naan la booy góorgóorlu yàlla baax na fi man de ba may jaar fii nii laa def nii. loolu rek mooy des fois ñi ngay jaay ci oto yi ñoo lay wax. waaw parce que parfois ñu jaay ci client sax mun nañu waa booy ba yeneen góor seen njaay mi ngi ci am dara ñu ne ko waaw ñu ngi ci am dara. loolu yëpp maanaam dañuy sant rek xam ne njaay moo mel noonu. li ma lancé mooy nañ jàppale ndaw yi jàppale jeunesse yi quoi ndax Sénégal amul liggéey Sénégal neexul état bi nañ bàyyi jeunesse yi ñu liggéey nekk seen jàmm ak seen salaam waaw loolu daal lancé daal président de la république mu jàppale jeunesse yi jàppale ndaw ñi ñu liggéey. mais ñi daw ci diggante tali yi nag di ko ñàkkante au moins yaa ngi toog nii sax metti na mais yaa ngi toog mais am na ci góor ñoo xam ne ci diggante ñaari tali yi la ñuy nekk di ko jaayante. waaw loolu boo gisee ñi nga def ñoo gëm seen bopp quoi gëm-gëm la bëgg ñoo toog di xaar dara wala ñu toog di xaar kenn quoi moo tax ñu si digg tali bi di daw di dóor waar di liggéey di taxale loolu lépp gëm sa bopp ci la bokk quoi waaw ñoom ñoo yem rek parce que yéen a gis ñu toog si naaj tàng bi nii mu metti trop mais dañoo gëm suñu bopp liggéey waaw jàmm yàlla waaw xooluñu kenn tamit ñëwuñu kenn suñu bopp suñu waaw ñoo ko moom alhamdulilah ñoo moom suñu yëfu bopp ñaanuñu kenn xooluñu kenn soxlawuñu kenn dara waaw. mais amagoo place. place jooru gu ma ko de. ndax bëggoo place. plage instant yi jamiñ tool nii dafa teel moo tax dafa teel instant yow bi nga commencé ci liggéey bi yàggul dara yow nga bëgg am plage noonu da ngay def ndànk rek ba keroog koy am. mais da ngay yendoo baagante ni ci tali bi ba ngoon. instant yi une heure pause laay def suñ kër ak fii soreewul suñ kër ak tout près rek soreewul rek fii. une heure da ngay pause nii ba ban heure nga gontaat. 3 heures laay gont. 3 heures ngay gontaat. oui njaayam suba gi ak njaayam ngoon gi ban moo ci xaw a tane. njaayam ngoon mi xaw a tane moom. njaayam ngoon mi xaw a tane. parce que heure boobu la gars yi di wàcc. oui. d'accord. ñu ngi xëy ay 11h midi wàcc ay 20h wala 21h. boo génnee li nga xam ni moom nga jëndee ba pare di nga am tuuti bénéfice quoi. waaw dañuy am tuuti bénéfice. mais ñu bari nag dañu xeeb métier bi de am na ñu bari dañ ko xeeb. waaw loolu dëgg na moom bëri na ñoo xam ne buñ ko gisee nga koy jaay nii am na ñoo xam ne dañ la see xeeb sax mooy loolu te fekk demeewul noonu affaire moom loo nekk rek gëm jéem koy gëm rek boo ko gëmee moom yàlla di lay jàppale bu baax. ngay daw dugg si diggante ñaari waaw di dugg si oto yi ak moto yi. yenn saa moto ñëw fel sa bagage yi mooy loolu romb la di wéy du la lijjanti sax yenn saa nag nit mbëkk fàdd sa bagage yi taxaw waaw massa wala. te nii rek ngeen ko mën a jaayee est-ce que du ngeen jéem di xool ci mais na ngeen dugg ci diggante ñaari tali. boo dugg ci biir doo jaay il faut nga dugg ci biir waaw il faut nga dugg ci biir boo dugg ci biir rek mooy loolu doo ko jaay. loolu la jaajëf. yàlla jeex. amiin.